Lagi suluhu, naman nalade. Khali mon ami, mala raw naka sa korité, ça s'est bien passé j'espère. Bal ma ak bal na la. Waay, bal na la waay, suñu borom boole ñu jégal. Amin waay, allahumma amin. Nangul ñu suñu koor ñu teew ay déwén yu bari. Mais Khali tey da nga sañse de, masha Allah. Xanaa lii nga korité, tey moom dóor nga ma 10-0 laa la wax. Ma fille, vendeur de fruits. Kaay fii. Kaay jaay ma fruits frais, s'il te plaît. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Looy jaay ni yow, Clémentine? waaw papa Clémentine lay jaay. Non, je t'en prie yow tamit bul ma wax papa. Man boy laa. Dama def jugement. ins bi maa ngi samay 18 ans. Lagi suluhu. laajuma la Xaali noppil. Ok, jongoma yow da nga am jëkkër. déedéet amaguma borom kër. yow xanaa bëggoo borom kër ak ni nga mel nii. ankay papa yàlla moo ko tuddagul rek. nee naa la bàyyil di ma woowee papa. su ma la wooyul papa yow lan laa lay woo yow tamit. mais woowee ma mon amour wala bébé chocolat. góor gi yow ëppal nga de ku la fekk fii nga may waxu ñàkk fayda yooyu lu mu lay wax. Attention à ce que tu dis. J'ai l'âge de ton père. En plus je suis un ancien combattant. damay toj sa lu bon de. koy saaga yow góor gi dellu si li nga waxoon bu fekkee am nga fit. waay may tégal sa lu bon nga ama lan nga woo ko yaakaar ma tégalaay lu bonam. way sama ndeyooy wayaay yooy wooy. bàyyi leen bu ma kenn téye kii dama koy rey. bàyyi leen bu ma kenn téye kii dama koy rey. dama bàyyi yow su ma la jàppoon rek nga xam ne lépp dëgg la. góor gi teggi sa loxo fi nga ko teg yow. Damay atte xeex de. paa bu ñàkk fay doo teggi sa loxo sama ween wi. wuy sama ndeyooy lagi suluxu. Lagi suluhu. Kii ñëpp na sama xol waay. Ñëpp na sama xol de. Ta gueule Khali noppil. Laisse-moi souffrir en paix. Oh, soldat à terre. Je répète, soldat à terre. Elle m'a tué. Elle a cassé mon dent. Je ne vois plus Khali. Elle a cassé mon yeux. waa nijaay yow nijaay sa kanam gi tojotoo na de nga ne ku la def nii. Ndumbe mënoo ma dimbali xanaa yow. nijaay man lu ma def. nee naa dafa am ku jigéen ku ñu doon agressé ma koy dimbali agresseur yi sot ma. waa baal ma nijaay comme que ay agresseur ñoo la def nii rek baax na. waa hôpital dañoo soxor dañ ciy def ay alcool. waa nijaay alcool moo la tax nga ne daw dem hôpital ak sa kanam bi nu mu mel nii. Ndumbe xanaa mënoo tëj sa làmmiñ yow. tais-toi noppil. laisse-moi souffrir ma souffrance yow tamit. Malick yow moom laay waxal xanaa mënoo jóge buntu kër ngelaw li dugg. waa père yow lan laa la yàqal tey moom da nga ànd ak tàngoor xaw ma nu fa demee noonu nag. xam noppil yow sa bàyyi nga ko da ngaa ànd ak tàngoor. du lii moo tax doo leen gudd fan. man daal fi ma taxaw yàqaluma la dara dafa am ku may góolu rek su ñëwee léegi ma seey. waa jàppoo ko noonu rek delloo di doxaan rek war na ma ni jigéen ngay xaar foofu. yow moom xam naa ni su góor doon ëmb kon ëmb nga bu yàgg. mais na nga xam ne bés boo fi ëmbalee doomu jàmbur je vais te chasser de ma maison. je te chasse d'ici. père xoolal ñaanal ma jàmm de. xaw ma ñaanal ma jàmm xaw ma waaye na la leer ne bés boo fi tooñee doomu jàmbur. je t'envoie directement au cimetière dama lay rey. waa nijaay maa ngi ñëw dem marché de lu may togg ma togg ceebu jën. Ndumbe man mënuma lekk ceebu jën de agresseur yi dañoo wekki sama ñaari bëñ. kon lu may togg nag nijaay. mais Ndumbe man mënuma sàqami kon toggal fonde boo ci defee soow dinaa ko mën a naan. nijaay fonde moom duma ko togg xanaa ñun duñu añ bàyyi ma togg suluxu ko. Ndumbe xam nga yaa ngi may tooñ lu tax ngay togg sama turandoo bu fi togg suluxu de. waa alaaji suluxu doo bàyyi ñu togg suluxu.
waaw mais booy yow li mooy lan sànq ba tey maay taxaw si naaj bi di la xaar. waaye maa ngi woon ci yoon bi yow tamit xam nga rek il faut ma defaru maquillage door a ñëw tamit. waa ana paa bi ma doon wax sax. père suluxu la sànq la fi romb nee na banque la jëm retiré ji 5 briques 5 millions la retiré ji semaine passée da doon bëri ñu fay ko ay millions yow xoolal fexeel bu mu la romb nag. 5 millions mel ni kooku du ma rëcc. nga ne lu tudd. paa suluxu njaay la tudd nay la def du maye jalaleel dil bi jox ma sama wàll. waaw kay yow daal bul wax dara may ma géré lu léegi. xoolal bopp koñ bee ngay dem taxaw buy fële di nga ko séen yow xoolal yow charmé ko rek dina la aborder xam naa ko dafa bëgg lu baax. ok waa ba si kanam xaar ma dem géré loolu léegi. ok boy léegi. ëppatalu quel ange Bernard. jongoma pardon taxawal. jongoma man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. góor gi yaa ngi juum de. waaye yow ku la gis def lu raw juum say bët dina jël say bañ fange say tànk dama. ah góor gi loolu moom ëpp na. soxna si tur bi naka la. waaw man Fatou Cha laa tudd mais sama xarit Nicki Minaj lañ may wax. mukk si àdduna. Nicki Minaj day xaar doo moromam yaa ko gën a pare moom latéral la te yow attaquant nga boo ko dóoree coup de poing di taxawaalu boo koy teg ans muy këpp. waa góor gi loo yendu noonu. non dara yënduwuma dara t'inquiète pas sa couleur zip bi moo rafet rek le violet ça va avec l'été de. merci beaucoup pourtant nag man sa fans bu mag laa. sa combat yow kuus maa ngi woon stade di la seetaan moo bi koy dóor mu daanu noonu. ah bon kon bi may dóor kus mu daanu stade la la fekk. bien sûr yow yaay Alaaji Suluxu Njaay roi des arènes. ah roi des arènes nga may wax kon yow xam nga ma de. waaw yow ku la xamul dégg nga nag. waa man dama la bëgg a invité reer tey nga ñëw ma ñu yàlla ay ginaar. danga ma bëgg a invité reer yow mii. ah waaw moo roi des arènes. waa baax na léegi xaaral ma dem sama kër sangu changé yére te ñëw. moo jëru ko ñu dem nga sangoo sama kër yow tamit roi des arènes. ah bon comme tu veux alors. banque laa jógee nii sax yor naa 5 millions sama poche. bu ñu eggee ma jox la 1 million yi ñu ràcc. ok ñu dem. non nit yi dañuy gis. fii sama koñ la yow tamit. miir yi sax dañuy wax. léegi jituma 50 mètres soo jadee koñ ma topp sa ginnaaw. acca demal may xool. oh là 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 quelle fesse quelle anse mon Dieu. Fatou Cha à gauche damal gauche boo jubalee paa yi nekk ci grand place bi dañuy 15. xaral ma waaxu gaaw jëndi fonde bu ma reeree balaa muy jeex mer bi fonde yu tàng jër lay jaay. rangu fonde bi gudd na de mais Sénégal xanaa ñëpp fonde la ñuy reeree. puusal yow mel ma taxaw. enfin agsi naa. mer fonde naka def yaa ngi si jàmm naka njaboot gi. waa góor gi maa ngi si jàmm alhamdulilah. am jaay ma fonde 200 nga defal ma ci tuuti diwtiir. góor gi fonde bi jeex na de. yow sànq ba tey maa ngi ran nga naan ma ay fonde jeex na. waa fonde bi su jeexee yow lu ma lay wax yow tamit. yow sooy jaay doo jaay say client ba pare yaa ngi nii xamee nga ma chaque jour fii laay jëndee reer sa fonde laa taamu parce que day tàng jër ba pare nga toqalal ma ci tuuti diwtiir. waa baax na góor gi wax nga dëgg. comme sama client nga saa yoo ñëwatee bul ran ñëwal directement ma jaay la. ok dégg naa la mais comme que fonde jeex na jaay ma cere càq. cere càq tamit jeex na de. encore cere càq jeex na waa jaay ma kon bu am laalo. góor gi cere si boppam lépp a jeex moog fonde ñoo yam amut fi jeex na.
mais kon lan lay reeree mère Fondé. mais jëndal nga lax. xoolal ne te moque pas de moi ah. waxuma la sama tension bi sax ak tiga dege bi mais biir buy daw si boppam laa talul. waa suba boo ñëwee bu rang ñëwal directement ma jaay la. laajuma la noppil ak sa gémmiñ gu tooy. waa mais père Suluxu foo jógee nii ak sa potu ndaal. waaw boy rastaman yaa ngi taxaw. waaye Fondé bu ma reeree laa demoon jënd si tali bi waay. waa mais père yow looy doyoo Fondé. boy rastaman na nga limité sa langage de man sa moroomu baay laa. waa mais père man waxuma dara de Fondé rek laa wax dafa baax. boo ci amul bénéfice am ci leneen ak leneen rek. xoolal sama waxaatee loolu ma toj sa lu bon de. yow booy bu réew nga. yow père Suluxu koy saaga. boobi xanaa gisoo xaj bi yow. exil soo ñemee. booy kon yow da ngay ànd ak ay xet. booy egsi ma la koy ëffal. acca yoxal na gaaw. waaxul te bul gestu sooy gestu muy ñëw. cup. woy sama ndey. mais Ndumbe xanaa xamoo dama feebar. si suba ba léegi nga may doxaloo nii rek. waa nijaay yow tamit doxal rek léegi ñu egg fi ñu jëm. waaye doxal ba kañ. instant bii dama faible. hôpital. yéen pourquoi ngeen indi ma hôpital Ndumbe. waxoon naa leen ngeen woo docteur Fall moom du ma pikiir ay comprimé la may jox. waa nijaay xanaa yow feebaroo rek boo feebaree doo ñëw hôpital faju. Ndumbe xam nga yaay may tooñ. man ñi ma hôpital ba pare nga ma fii indi. mais père nooto waay kañ dem nga fajoo tamit nit ñi bi. xam laa wax noppil daw ma. Malick mon fils yow ak sa yaay ak xaali man ngeen di jéem a nax di ma teg dil. Laaji Suluxu. Tais-toi xaali t'es mon ami d'enfance. tu sais que j'ai peur de l'hôpital. man ñeme ma pikiir yow tamit bu leen ma forcer. père xoolal dangay dem de. père xaali jàppal ki ñu yóbbu ko waay. ma bañ c'est hors de question. mon fils kenn du ma pikiir je déteste l'hôpital. père xaali jàppal ki ñu yóbbu ko waay. kii fu mu jëm yow. jàppale. maa jàppale ko de bu mu rëcc. père doo taxaw foo jëm. ho père sonn naa nag damay taxaw barki yàlla mënatuma ti mel ni xale bu ndaw nii. waa père ngir yàlla nag yow tamit si suba ba léegi yaa ngi may dawloo taxawal nag ngir yàlla ñu dem nga faju. mon fils kenn du ma pikiir je déteste l'hôpital. ay waay mais père taxawal ngir yàlla. waa Malick waa nijaay xaal yéen ak sama nijaay jàppoo leen ko kon. waaye mère kii fu ñu koy jàppee. Ndumbe may ma ndox ma naan waay. di jaay bandi kilifa gu toll ni man nga ne danga may nax pour yóbbu ma hôpital. dootoo leen ko defati de. taajal naa leen ba ñu réer. ma ñëw xëppoo ndox sol sama sous-vêtement. ñëw ci hôpital bala. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.